ilaha illa la la ilaha illa la ilaha wa wa la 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 ginaaw bañu santé yalla julli ci yonenti bi ñogi sante suñu yaakar tay ak cheikh ahmadou bamba khadimu rasoul di ñaan bu baax kiko fi nekkal muy serigne touba cheikh serigne mokhtar suñu borom yagal ko fi te wéral ko noné lañ koy ñaanalé babul mouridina serigne cheikh jëm fall suñu borom saxal ko fi ba lepp lu mo naal ligéel ko mam cheikh ibrahima fall lamp fall babul mouridina ahmadou fall sayer ndjay mu yokko mu yeggale ko ci nim ko sobe mbekté ak banex lay am jakarlo ak yeen bu talata joté ci seen émission bi nga xamé ni yeen ko tamul seen bop muy talata yi mam cheikh ibrahima fall lamp babul mouridina ahmadou fall sayer ndjay wax deug yalla tay nak ñu am mbekté bu baax and ci ak ki nga xamé ni xeyna amana mën nañu né gan la waye du gan ndax yag nañ ko wo ci émission bi muy kan professeur babakar dieng professeur babakar dieng nak wax deug yalla don ko xamé ni sumu jumut bi moy juroom ben yoon bo xamé ni ñing koy wo ci émission bi di traité cheikh ibra li tax ñukoy indi it du lenn ludul xam xamam ak gestu bi nga xamé gestu nako ci imam cheikh ibrahima fall akum jabotam motax waxtu wu nek dañuy am mbekté di bok ak mom plateau bi muy professeur babakar dieng wax deug yalla jité daaira gebu fall waye tamit di ki nga xamé ni moy wasilam muy seigne abdou sakour fall mu serif hassan fall ñuy ñaan suñu borom yagal ko fi lol teewel ko ci barkep mam cheikh ibrahima fall lamp babul mouridina ahmadou fall sayer ndjay bokki talibé ni ngeen ko xamé talata ju jot da nañ tan kenn ci njabotuk cheikh ibra gi fassiyene ko waxtani tay nak ñu indi lo xamé ni mën nañu ne xewulu talibé yépp luñ ko fassiyene def moy kan moy baye goora kan baye goora kan nak buñ ko waxé xel yépp dem ci kenn ki nga xamé ni moy serif hassan fall na ko sara bu mam cheikh ibrahima fall lamp babul mouridina ahmadou fall sayer ndjay tay nak ñu nara waxtane serif hassan indi baye goora mi nga xamé ni jamononté nak serif hassan mom mi di baye goora bokku na ci mag ñi daan tuddal yalla serif hassan fall ñu indi ko ci bir plateau bi ak professeur babakar dieng ñu fassiyene waxtane serif hassan naru kawsara kon dañuy jox ki nga xamé ni moy baye goora mu nuyo baye goora ñi ngi lay nuyu tan plaisir bu baax no nga lay fay di sante yalla di julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di sante mam borom tuba di jerejeufal mam cheikh ibrahima fall babul mouridin di sante serigne hassan fall di ci bekk ci bis bi di gërem serigne amdi khadi fall sonu wadja eske yalla fi yag tande ak ber amin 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 ci dara jey cheikh sidine mokhtar mbacke barke sen cheikh jembu fall amin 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 barke cheikh abdou sakour fall amin mom serigne hassan fall amin narab ko sara fall amin jeureuf baye goore ñuy ñaan suñu borom yagal ko fi te wër ko tay mom bima koy waxe ko xol da nga gis kuy deglu da nga deg special la tay serif hassan narab ko sara kon wa kawsar yep ñi ngi ñaan ñu sétane xamni di ñu ñaanal ñak émission bi ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdulillahi rabbil alamin kon wa kawsara tay émission bi yéena ko mom professeur babakar nuyu na la ziar la ñi ngi lay fay sey khadim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من عقلي بارك في شيخ شريف حسن بارك في سيرن عبد الشاكر فال جيري نون لاي فاي دي نوي باي غور سما جوريني jërëjëf professeur babakar dieng tay mom ñaari kawsara ñom ñoma dend yaakar na mbir mi mom dana yéeme tay inshallah ñu ñaan suñu borom defal leen jamm defal leen sutura defal leen teranga ci barkep mam cheikh ibrahima fall lamp babil mouridina ahmadou fall sayer ndjay waye professeur bo lañu dugg ci waxtaan wi niñ ko xamé talata ju jot saxar bu jubé gar corné tay nak dañuy dem ba kawsara waye wu fassiyene waxtane serif hassan ab sikkar katam nga xamé ni bokko na ci ñi daan sikkaral serif ñew tok ci jotay bi kon baye goor ana loy ubbe ci turu yalla
bala ñoo tabbi ci waxtaan wi la ilaha illallah la ilaha illallah yalla yalla guddal fa na mer ay ciiram ci barke mam cheikh ibrahima fall wax deug yalla ubbi gi mom ligay nañ ala doome def nako ñi ngi ñaan suñu borom katanal la yagal la fi wërel la ci barke mam cheikh ibrahima fall lamp babil murdina ahmadou fall sayer ndjay waye professeur babacar dieng tay bo ñu doon wax kan moy serif hassan fall ana lo ñuy wax waaw di wax rek ne dañuy santat cheikh ibra di woné suñu mbékté ci bok giñ bok plateau bi ak bay goor akan nga xamné képp ku bok kawsara xamé nako rañé nako ci ni muy def ni muy tuddu yalla di nuyu sama serigne sama wasila serigne abdou sakor fall ibnu serif hassan fall di bénal ab nuyo nak ki nga xamné ni mo tax tay di ñu naan kawsara di serigne amdi khadi fall yalla na fi yagg tewer ak mbolom kawsara mepp di nuyu mbokk talibé yépp fop fiñ nekk ci dakar mo xam parcel wala gibraltar bayiwuma kenn Serif Hassan Fall jëmuñu ko xam li nga xamne ni mom lañ bëgg wax ci liñ ci xam kém liñ ci xam ñu ko jëlé yenn ci Baye Mustapha Seck mom señ Amdi Khady Fall porte-parole yenn ci ay mag yo xamne yi ba loola di xew dañoo tok Serif tok ñu netlima li ci dess ma toxale ko ci jëm ji nga xamne ni moy sama wësila ci kaw suuf di Seigne Abdou Sakor Fall di doomi Serif Hassan Fall mi ni waxtane Cheikh Serif Hassan mi ngi gané adina en 1909 ci dëkk bu ñuy wax Tassiner Tassiner mo nekk ci Gandjol dans la région de Saint-Louis jamono yi nga xamene bi mom Cheikh Serif Hassan Fall gané na adina buy juroom mu jigen mi ngi tudd soxna Astoussila way juromu goor di mam cheikh ibrahima fall lamb babul muridina bi nga xamene bi serif hassan gané na jamono en 1909 fofu tassiner ci gandjol fa la nek parce que jamono yi fekk na mam cheikh ibrahima fall fete ndar fa la nek ab dir ba ni nga xamene ni manam ki lako mam cheikh ibrahima fall yëkëté yobbu ko ci école manam tubab yi bako xamé ba nga xamene ni mam cheikh ibrahima fall yobbu nako ci école tubab yi mom serif hassan dir ba nga xamene bi mom la fa wara tok muy cursus normal la fa tok suñ borom def mu am ci même atin bi certificat arabe ak tubab ba nga xamene bi mom serif hassan laq na ñaari diplôme yoy parce que jamono yoy il faut ñu leral ko certificat jamono yoy mo don tay ji maîtrise ndax bobu tubab bi bu lay jangal ba nga am certificat dalay dal di jël out ay fonction yum la jox ci administration bu fekke ne ce niveau laaj nako te tubab bobu damon na ba serif hassan fall momi waxtane tay ji mu proposer ko ay fonction ci administration coloniale bi waye serif hassan comme bamuy dem ca dara ja daf ca dem ci ndigeelal mam cheikh ibrahima fall ci la ko ne loolu yi nga xamne ni kat manam mom ngeen ma bëgg jox ci administration coloniale bi yitteluma njang mi ma njang ci won ci sen l'école yi dama ko defone ci ndigal ka nga xamne ngi joxon na ma ndigal nak ci mom lay delu waye mbiri adna yi yitteluma bay goor La ilaha illallah
daga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fal la ilaha illallah fal la ilaha illallah fal daga la ilaha illallah amar falo mum ser ndaya gore mam cheikh ibrahima fal ya nu gindi ngano nu niriren ma degal demba mam cheikh ibrahima fal jere jefeti fa bay gor ñi ngi ñaan yalla yalla yagal la fi te wër la ci barket mam cheikh ibrahima fall tay mom yaakarna kep ku dekk kaw sara saxol dana sedd rawatina ki nga xamé ni moy soxna mustafa musserif hassan fall ak ki nga xamé ni moy soxna jeb fall musserif hassan ñu ñaan suñu borom defal leen jamm ak sutura teranga kon professeur suma la déggé deug ki nga xamé ni moy serif hassan fall intellectuel la woon ci walu am jangam mom serif hassan bu maga bi nga xamé né bi suñu borom defna cheikh cherif am certificat ba joggé ci école touba bi ci digënté bi dajé ak en 1916 mam cheikh rahim fall dafa fekk mu joggé ties dem ndiarém digënté bobu nga xamné ni manam mam cheikh rahim fall joggé na ties en 1916 dem ndiarém falako cherif hassan fall fekk bamu ñëwé cheikh ibra bayé nako fa ab dir né ko mag ñi netlé manam jek ba ci yag mom mam cheikh rahim fall nako cherif munako fal munako dafa am ay jëmmé jamono kat mak seigne bamba sama sang bi ñu am liggéey buñu den liggéey fa joal té liggéey ba bañ ko fa bayé ba légui ñi ngi don xaar ko éggalé manam gisunu ko té yow 1100 borom wax na ya ko wara éggalé parce que yamal joal parce que ba nga xamé ni bi mom cheikh cherif ñew na joal ci la sañt daram ju ñëk bay goor xamna limay wax muy ngéñen manam muy lu yémé manam Cheikh Cherif manam dafa nekkone nit ko xamne ki manam bokay xol niko mag ni netlé manam doron ko doy war ndax amna bis li ma lay netli ni bay Cheikh Gueye momako netli neena dafa ñew ties fekk fa Cheikh Cherif siaré ko tok féré yi wër ko am ñuy sikkar ci bir bañuy sikkar ba ci yag ñu naan Cherifo fal aydara nar bi ya mom kawsara munay baye kunta bajan muna munako wax nañ deug kunta bajan do munako wax nañ deug ndaxam mos kawsara mako mom kunta bajan munako kawsara fal gu magga munako mako mom eske ana ñaata kawsara nga ma xamal neena baye kunta dilim nan ko kawsara gi ñu nek ga ca ndiarem ba ci ak munako ak gu magga kunta bajan munako fofé lañ ma fekk ci ndowana wurus eske ki di sa baye di cheikh rafal mo def ay pexé bu ënd ma daara dunya taw mu fi won soxla eske kaw sara gu magga man cherif mi mako mom eske jeuf bay gore wax deug yalla xol yepp sedna tay mom special kawsara fall ñuy ñaan suñu borom may la fanu guddu ak wër gu yaram ci barket mam cheikh ibrahima fall lamp babil mouridina ahmadou fall sayer ndjay waye mu melni professeur babakar sumu juumu tamit ki di cherif hassan amna fu mu jaar ak tedd gi muy cheikh ahmadou bamba khadim rasoul waaw xam nga cheikh cherif li nga xamne ni xeyna man nañ ko ci leral ci liñ jotta xam moy amon na chance bu tolni manam li nga xamne ni mom lako
Cheikh Ibrahima Fall santone ci kaw souf manam dako matale ba ma seuk manam ba romb ko ndax ñun li nga xamne ni man nañ ko wax ci mom moy li nga xamne ni def nako ci kaw souf ci ay liggey liñ ci jotta xam ak li nga xamne ni manam sant nako ci ay daara ak daara yoy yeme yi nga xamne ni manam yeme nako ndax Cheikh Hassane Baye Gore mi nga xamne ni dafa bokon ci mag ñi nga xamne dañ da nek ci wetam man na sédé né manam lepp lum def ci kaw souf manam da fay joxe ay tektal ndax ba ci daara yoy yi nga xamne ni manam mom la sant fam ko sant manam bo xolé mbir yi ak namu teudde daf lay woor ne ki nekul won ko xamne ki manam daf dan lambuti di jëf mais lum doon jëf lu ne daf ko doon jëf manam ci taktelu suñu borom est ce que waaw digeentem nak ak ku tedd ki len kep lañ ci mëna wax manam moy wax deug fa yalla budul lo xamne li baye mustapha sek ci bopam netli namako ne jamono yi nga xamé ni bi manam cheikh ibra nek na ci kaw souf mom gison na ne cherif ci bopam dan na darajeel ajdi yu bëré manam du ko jox mom ku tedd ki est ce que waaw bi nga xamé ni bi tamit manam ku tedd ki laqna suñu bëtt manam dan na dajale adiya manam diko jox seigne modou mustapha mbake deug di dajale adiya diko jox seigne fallou mbake bi fi seigne fallou mbake jugge manam mu dako di dajale adiya diko jox manam seigne abdoulaye mbake lolou dal man nagn ko cey wax deug la ay jeufum jeufi serif ci keur cheikh ahmadou bamba khadim rasoul rawati na jeufum ak li nga xamé ni doxna digenté serif ak njabotou cheikh ahmadou bamba khadim rasoul wa manam yoyu nonu li nga xamne ni mom la ci bana wax moy ndogu yi ñi togg ni par aljuma manam seigne fallou mbake ci bopam manam mom moko joxon digal ne ko del togg ndogu yi aljuma ndogu yoyu cheikh hassan daf ko daan togg aljuma ji jot ci wéru koor ba nimu toge ci khilafat cheikh ibrahima fall nga xamne comme legi mo togal cheikh ibrahima fall ci kaw souf manam waron na mu koy togg bis bu nek diko yobul jëm ji nga xamne ji momu nekkal na mom ci jamono manam du seigne abdoulaye mbake kon suma ne dege serif nit la ko xame ni leppam da ko jox serigne touba waye leppam daf ko jox mam cheikh ibrahima fall fa cheikh ibrahima tegon tankam ci jëf ak liggey fofu la serif hassan tegon tankam ci jëf ak liggey jëfal serigne touba waye liggeyal mam cheikh ibrahima fall lampo babel mourdine ahmadou fall sayer ndjay bay gore foy gennat La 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 ilaha illallah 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 Baye Gore ma ngi ñaan yalla yagal la fi teweral la ci barke Serif Hassane Fall Nar Kossara Fall nima len ko waxe kuy xol da nga gis kuy deglu da nga deg special Serif Hassane Fall Nar Kossara ñu ñaan suñ borom defal ñu jamm ak sutura teranga ba ni ñu ci duggé ñu yegalé ko ak jamm ci barke Mam Cheikh Ibrahima Fall Lampo Babil Mouridine Ahmadou Fall Seyr Ndiaye waye mu melni professeur Babacar bu ñu del ci wat ci jëfi ki nga xamé ni moy Serif Hassane ci jëfëm ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ana lo ñu mëna léral ci taxawayam li nga xamé ni Serigne Touba joxon na ndigal Cheikh Ibra ne ko dafa am gan gu may gané ci te bëgg na nga fagul ko ay xéewal muy ndogu yi nga xamé ni Serigne Touba moko jox Cheikh Ibra ndigal Cheikh Ibra daan togg ndogu yi kon Serif Hassane ana lo ñu mëna indil ci taxawayam ci ndogu yi waaw lo tay ñu may waxa rek Baye Moustapha Seck néna ma bi nga xamé ni bi Serigne Touba wona suñu mam Cheikh Ibrahima Fall nako dafa am gan go xamne gi dama bëgg nga téralal mako
mam charoya fall ci batin bu reey ba xamne ku tedd ki shahru ramadan lay wax ci lal dal di wor mbolo mi ñew mu ne len gan googi señ bamba sama sang bi di wax day dul kenn ku dut wéru koor nak yaakar nañ ne ñaar fukk fan ak juroom ñent lay doon wala mu fan wér ma di len xamal ne bis ni ki tay kep ku ma ci dox tank manam warul na la fi aljana ak fañ jëm manam ca sase lako sirif hasan fall mi ñuy waxtane tay ji jox gilem ndogay serigne touba yi sirif hasan mo ci ñeuk jëf ju mag gilem la yëgeuti jox gilem gi baye mustafa sek neena ku ñuy wax baye modou gey ngonk moko war yobul ko suñu mam cheikh rafal seigne modou mustafa fall mi di rakam ñu bok ndey ak baye ndax ñom ñaar ño bok soxna astoussile ak mam cheikh rafal fall jox ko piccam banjoli kon lool yi mo taxone baye mustafa sek nim ko waxe ñu don wax naan mom cheikh rafal fall naan mo dan faral wax naan he he cey ñaari doomi astoussile yi ndaw songoral nak moy lu fess eske waaw mom ñom ñaar mom wax deug fa yalla am nañ lu jafé nek nañ doomi cheikh ibrahim bok ndey ak baye togon tok ñom ñaan ñepp ci khilaf ak mam cheikh rafal eske La ilaha illallah La ilaha illallah Ya ilaha illallah Ya ilaha illallah La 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 ilaha illallah fa bay am di mangi ñaan yalla yalla yagal la fi te wéral la ci barkep mam cheikh ibrahima fall lamp babil mouridina ahmed fall serigne ndjay xamna ki ñu wax serigne amdi fall mu serigne cheikh mbawor fall waxtu wi tembe mi ngi sifur talatay cheikh ibrahima ma koy siaré di ñaan suñu borom defal ko jamm ak sutura teranga rawate na ki nga xamé ni muy serigne abdou aziz fall mu cheikh moudou moussa fall mom mam cheikh ibrahima fall lamp fi may waxe gen mi ngi ci dakaro mi ngi jakarlo ñun di setante la tay cheikh ibrahima serif hasan yaral ko bopam serigne abdou aziz ñi ngi ñaan suñu borom yagal la fi te wéral la ci barkep mam cheikh ibrahima fall lamp babil mouridina ahmed fall sayen ndjay waye mu melni buñu set professeur babacar dieng amna lo xamé ni deg na ko waye xeyna desena ci am luma leer muy talibé bi nga xamé ni faatu won na fi ci dakaro ta amana bokutone ci yoon wi ana lolou non ci meuna andil dox digeunte serif ak talibi bobu waw manam lolou mom damay dal di toup sax netli gi ñukoy netli ndax dadilu doy war talibi bobu ci yoon wi la bokkon ndax amon nañ ci lu wër ne talibeb cheikh serif hasan fall la ku ñuy wax mourid job moma netli mourid job momi nak goro la ci sama mag juma bokal ndey ak bay ju ñuy wax Ousmane Dieng ma ng koy nuyu mi ngi merinatu salam mbour mo jur soxnam gu ñuy wax Ayda Baba Mourid Diop mo ne ma Babacar ma ne fall mo ne ma ah yow kon talibou Serif Hassan fall nga mané ko waaw mo ne ma ah mom day def na lo xamné li ci sama kanam mo ne ma kérok la ragal mam cheikh fall mo ne ko muy lan mo ne ma dafa am talibem buñ doon wax Blondin bu dekkon fi Dakar Blondin bimu nekké talibé Serif Hassan ñenn ci mbokk yi nga xamné ciosanam catholique la won manam nungu ñu won manam baye fall gi mu doon suñu borom def Blondin momi genn adina bimu genné adina mbokk talibé yi nga xamné ni mom la nekk ndoon ci koñ ba dal di ñew ci kër gi ne len comme ki dafa genn adina kat suñu mbokkum baye fall dañoo bëggoon genn jox ñuko ñu yott ko serignam muy Serif Hassan fall mu sul ko ci segi julit ni mbokk yi fété ci walu christianisme bi daat né du ci dal biñ ko xëccio ba melni ay ciow xawna ci am manam ñu baye ba guddu jot manam ñu jël ko suul ko fi ci suugi catholique yi seigne mouride diop néna seigne babacar man ni fall mu na ma kérok bañ fa suulé bulendé moy man mi la fa suñu chef yabal may garder ak benen élément néna bañ fa fanané bu beut set néna chef ba ci bopam mo ñëw di set ba xam amul benn incident am deet néna bimu ñëwé bañ nan ko RAS manam rien na signaler dara xewu fi néna le cheikh serif hasan garé landru wénu ci buntu armel
néna bim garé landrouer wi sama chef nama job manuko wi chef munama damal set auto bé té buntu armel ya moy kan ak lumuy out seigne mouride job mom xamna tour yi mom wuyu nako néna bima ñëwé bu jup landrouer bi gis cheikh serif ak jëm ju tedd ji néna man fatana né ap policier buñu yabal la ap militaire buñu yabal la néna ci la fokk sa mbaxana ram nuñu ko nako fal fal munama santo néna manako job néna manako sama chef de momu yebal né lu don say tank néna serif nako dañ né de nga dam wax ak mom manako dañ né sama talibé bobbi de bulen nay munama ko dañ ko sul fi ci segi ma bëggën am luma léral ci néna mu daw jitu serif ci ay djégo néna ñew na chef bi ba néna kat manam bulen dé miñ sul fi mom la ñew sét ci ba xam manam loolu ñu wax nek na wala nekut néna mom lim meunta comprendre moy chef bi danako neko mu ñew neena serif wacc ci auto bi ak fereyam andalon ñu yor ay pel neena biñ jitlante ba ñew mu ne ana bamel bi ñu ne ko mom defal fi lañ ko sul neena mu ne ferey nañ gas neena ñuy waxi di waxi di waxi ba neena man mi nga xamne ni ma don garder ak benen element bi ak chef bi nga xamne melna ni dañ ko tey neena meunatu ñoo wax waji dan gas mom ci bopam bu xatché jëmele ci suuf ci yaramam day daw ndax boba xota ay bammel mom wax deug fa yalla jot nañ ko bañ du ñime duggal pèd waye kum ci ndigal la nek il fallait mu gas ñene biñ gasé ba xamné wax deug fa yalla mom xota ay bammel rom nañ ko néna ci le serif na waaw kay dama bëgg ngeen xamné manam malakul mawti yabuma man serif bay ray sama dongo ta taguuma néna ci sama kanam lako cheikh serif wax est ce que néna kérok ba nga xamé ni bi ñew na ci man nama bulonné day faatu la ko né waaw waaw comme sama borom tudd nako dey manam budé gi amé manam ñun dinañ jël jëm ji denc ko ndax ñun la jox bopam néna kérok bam faato la jël jëm ji bañ ko duggalé fi yobbu ko Touba waye bu lon dé nekk fi lool la bëgguna firndé néna lool serif def nako est-ce que kon jaara ma ci jeuf baye gora may ñaan yalla yalla yagal la fi te wéral la waye jërëjëf professeur Babacar Dieng may ñaan suñ borom katanal la ci barkep mam cheikh ibrahima fall lamp babul mouridine ahmad fall sayer ndjay ñu ñaan suñ borom defal ñu jamm defal ñu sutura defal ñu teranga ci barkep mam cheikh ibrahima fall lamp babul mouridine ahmad fall sayer ndjay tay mom yakarna kep ko xamé ni yaangi sétan émission bi soxol sedna waye sa xel dalna ci ki nga xamé ni moy serif hassan fall naru kawsara fall ñuy ñaan suñ borom defal jamm def suture ci barkep mam cheikh ibrahima fall lamp babil mouridine professeur babacar dieng ana lo ñu mëne indil ci daara yi nga xamé ni serif samp nako ñatt daara la ak yeen daara nga ni ci mëne daara yi mom bari na bay goor mi amna lu mu ci xam ndax bi nga xamé ni bi suñ mam cheikh ibrahima fall cheikh serif fekk nako ndiarim ni mako baye mustapha netlé manam mu yebal ko jowal mu ñew fofu ci ngeñeen ci wettu jowal samp fa daram ju ñëk ci kaw suuf manam biñu démé ba 1924 ci la sant denen daara manam tudde ko jamm gën dem mang koy siar Seigne Abdou Sakor Fall sama serigne doomi Serif Hassan Fall mi ñi waxtane bimu ñëwé kër ga dem ma ngi nan ko Fall mom day da melni seen wëjuru tedd ba mu sampé manam daara ngeñeen manam ab diir bu gat lañ ci tek mu sampat denen daara ju ñi wax jamm gën mëna moy kër ndjol Touba TV ñepp koy sétan télé bi nekk askan wi lañu wax kon fufi sponsor japp rek japp nañ ni Serigne Touba lako defal waye Mam Cheikh Ibrahima Fall lako defal Café Touba TV mi ngi fi ñom Serigne Mam Mor Mbaye waye Talatay Cheikh Ibrahim mi ngi fi dalal Touba TV mi ngi fi waru soxna yi mi ngi fi financier mi ngi fi bari na émission yo xamé ni mi ngi fi ta day jangale rek grand reportage suñu directeur programme diko def muy Serigne Ablaye Diop ñu ñaan suñu borom defal ko jamm defal ko sutura defal ko teranga ci barkep Mam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babil Mouridine waye professeur xamna da ngay tek fofu solo ko ma jakarlo ko bay goor
bay goor tay suma la doon laaj yow mi nga xamé ni féké nga sérif lan mo la gëna yéem ci sérif assan ana lo may wax sérif assan fallé téwena mu jogé pirëm ndëri gë fa ndukku man kër bay modou ndjay bay ibrahim bay ci ndjaraw gi mo woté mbotu mom la fekk ci won ci ndjaraw ba serif ñëwé bay jup bintani gi fi buntu kër gi fekk soxna yi lal ko ay seri rabal ba dugg ci neeg bay ibrahim bay serif assane reppetal maganeex fa su wex tal la seigne mourou moussa fall nagam bu tedd ba moko ko mayal mu tudde ko maganeex lolu ma fekke serif reppetal fas bi ba dugg ci keur baye ibrahim baye fas bi ni xos ci bir neeg bi ma ngi ci tek sama beut ken netiluma maganeex ni xos ak serif assane ci bir neeg bi serif assane ngi sol grand bu ciawali bobu am ay redd yubula ak yu ñuul fasu bi mu duggé ci bir neeg bi dañu war ngiss jubale bi ci buntu bi won lal bi gennaw ba jige lal bi lol serif assane wacc ci kaw lal li ma fekke aske lolu bokk na ci lu fekk ci mbirum serif assane mu doy war lol aske fasti wu nekk yi wax ma xamna ni kuñu ko wax fekke wo li amo yaqin lima wax doko gem te giñna ko ci seigne amdi khadifa so amu yalna fatu ci goudi ndaysan ma fekke gëna woon te japp na ni li kawena lol waye dafa am njebotuk mam cheikh ibrahima fall ko xamé ni dañ leen joxone serif assan bokku na ci serigne moussa fall mu serigne bakke fall mu mam cheikh ibrahima fall lamp deg na ni mo nekkon serif sefeuru serif assan bokko na yit ci ki nga xamé ni moy Seigne Abdou Aziz Fall ma fekk len ci togu ndoko ya ñu am kaddu yo xamé ni séré nañ ko ci Serif Assane ndax ñom kër Serif lañuy togué ndogu ba fi may waxe geen kon ñom seen lepp Serif Assane la kon Seigne Ousmane Mourid Sadikh su fekké laaj ak tontu yembu na dañuy séti ñaar ñooñu te di kat bismillah la ilaha illallah ki lima ci leral serigne mbacke fall mom mam ci ibrahima fall moy wujuram bokku serigne basir fall alquran wenn wujur waye ñu sédde wun ko serigne assane fall sédde ko serigne amdi khadi fall mu jaay lolé lepp te keur sira fall di genn keur mu jaay bokku jindi talibé serigne abdou aziz fall mi di doomi serigne modou mouta fall mok señ ci jëm fall khalifa sey ral baye fall ñu bokk wenn wujur waye momit wujur yo sédde wun ko serigne assane fall waye ñu nongo lolu xamni kër gi genn kër la ñoom tam mu jaay bokku ko jëndiko ak talibé assalamu alaykum yeen bokk talibé yépp ak bokk julit yépp ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di nuyu kilifa yépp di nuyu sëñ bi tudal ndogal na fi ñu ak ci tay li sëñ bi doon wax légui rek fekk na ci jaan fekk ba mu koy tambal serif assane mang ko tambalé kees par ajmi sëñ fallu mbacké ko joxone ñu tambali liggéey boobu di ko togg ba akfi bi mu toggee xalifa mu nekk njaarim togge fi ndoge ba nii mu wàccee ab liggéey di ndoge yi lañ ko lim bañ ko doon defi da ko yokk ba mu agsi ba wàcc Serigne Amdi Khadi Fall tambali moom ab liggéeyam lu waay yokkul yaa ko wàññi waaye da ko yokk ko ba fii mu ne nee na am na tambalaay amagul yemukaay kon nag loolu mooy cosaan ndoge yi di ndoge yi maam Cheikh la Serigne Touba ko ko digal togu ñi jikki rek sunu wol bi jikko moko ko digal moko mu ñew mu tok mu xamal ko ni ko dama am gan guy dem am gan guy dik te bëgg nga togal ko reer fo maam cheikh fall bu génné and suñu yaaram may mo wol bi jikko génn dox tutina yaaram lu señ bi wax lu maam señ bamba wax mu ko wax ni da am gan guy dem am gan guy dik bëgg nga togal ko reer mu seug teen sigi teen xam na kat da señ bamba damay tok lu ndu neena barax lo ngi dem wer ko ra ngi ñew naa ko togal ay ndox kon ndox yu kat ko ca benn dërëm tey benn dërëm ëllëg dutu ko ñàkk ngir dimbalal teele ak ëllëg liggéey boobu nag ci la Serigne Amdi Khadi teg tànkam
fasko yene yok ndax way yokul ya ko wagn liggey bobu mu taxaw ci mom liggeyel cheikh ibn ak serigne touba rek ko ñor tegu tankam ci magni jekk ña tegu tankam roy magni jekk ña roy magni ciow ci ci la nek jup ak deggu ak liggeyel yalla loolu teneen fasine nek nuy and ko mom top ci mom muy sun serigne sun yakar te loolu ak jaxale amu ci ndax serigne modou safa sun bay ak serigne assane dañu bokk ndey ak bay ba sun mam nelewé serigne assane ñew top sa bay serigne modou safa lool rek na la démé waaw nit ku né bo gisul sa waju da ngay top sa mak mom da topone magam mom serigne assane topine wu rafet wu wër wo xani man bané luma ci gis ginnawam ndax mom gisna ay lettre yu bari yo xam da ko bind mom serigne modou safa bind ko serigne assane diko jox ay ngeureum yu bari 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 lol tek na ci sa beut man mi kon su fekke yalla dafa dogal sa bay nelaw serigne assane serigne basirou mbake fof sama yaay jox serigne assane han ma yaro fi keur gi genn la serigne cheikh fall waxnamako serigne modou mitoal waxnamako fi neenama yeenu yow yaanu fi nekkal mak serigne sidi mi non la deme ko fi gis rek da am ñum fi nekkal serigne assane non la deme ci nun non rek la deme li serigne moussa wax nak mënu ci tek dara li nga ma wax sax motax ma jall fo waye ko no fi ek dama noron rek ni serigne moussa lim wax doyna duma ci tegat dara lool rek motax ñu top ko waye serigne assane mom kenn ku serigne moussa jur ku ne war nga ko top ndax topin wu rafet topon sans bay lu ma san liggey mom la ko jox fu ko ma san fek gal yi sax bu ko accé da koy tijji nangu lam yor mom serigne assane la def serigne sans bay deug deug nop nak mom ak ku ne waye nak lol deug gem ko da la neex waye kat serigne modou mustapha mom fu ma san fek serigne assane lum yor da koy jël ñom ñaar nak dañu bokkon ndey ak bay deggo nak lol nañ melon mom ken mul ne mel ñaar ñu bokku ndey ak bay ñu mel nonu amut dedet ñom dañu bokku ndey ak bay topante te yalla rek tax ken ku ne bëgg sama rom bu wër lol lañ nek won ñom nun ñi tamit non lañ mel ci serigne amdou khadimi yu ba accé ba gis lol itam dama dal futti ko top ko la sa bay assane monon serigne assane nak serigne assane la monon sa bay man munumako waye nak amna yene ji de amna yene def ko serigne amdi mi bu wer waaw iñani wu mako dara de mom top top ni warafel rek bolé ci ab yer bolé ci ay teggil bolé ci ak talubi bolé ci muñ ak deg ndigal bu na digalé defal bu la téré bayiko sa mag nak boko gëmé top ko da nga yem ci mom lu bëgg nang ko bëgg lum bañ bëgg bu ko bëgg non rek nga la démé waaw té bañ ko añané sa dara waaw lo am atan ko ko jox tok yow waaw ndax suñu assan mom da na wax lool waaw ku nekk ci la la war kenn mën la wax ñu la nga wara am waaw kon nañu tam ci té mom mit ci lool la né waaw suñu ñam di mom jëfum mom ci yoon wi nun ñëpp ko ne gis nga ko waaw kenn ku ne ab royu kay la bo xamni té nak itam non la mel xolam it amul ko ñaan dafa la bir yéne ni ñepp jam waaw bu sañon tay limi def day kër gu ne ku sant mbacke bu sañon dabam yi dan la ko fa yennikul waaw woor na yalla yéne nako xolam mom at nako ñi nga xane ñom la bokol bayitam te nekk ci yoyu tamit kenn ku ci nit ëmbal na la lo xamni tubarkalla waaw mu ta la ilaha illa allah la ilaha لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا jërëjëf Seigne Ousmane Mouride Sadiq professeur Babacar Dieng mom daanuna may ñaan suñu borom defal ko jamm defal ko sutura defal ko teranga ci barke Mame Cheikh Ibrahima Fall wax deug yalla li set na xol waye dal na am xel may ziar bu baax soxna Mousdi mi nga xamé ni mom ak Seigne Aziz mi ñoo bokku way juru jigen ndax buñu faté ni wayjuru Seigne Aziz mi muy wayjuru Seigne Aziz wayjuru mu jigen ginaaw bi fi Serif Hassan ginaaw gi fi Seigne Modou Moussa Fall baye ko ci lañ ko joxo Serif Hassan Fall mo am ci soxna Mousli Fall mi muy soxna Bintou Diène
ñu ñaan yalna suñu borom yok ay leeram ta taf ñu ci barkem mom soxna bintu jenna mi nga xamé ni moy wayjulum bay cheikh borom keuru soxna khadiba yo xamna fu mu nek xolam sedna xolam sedna waye xelam dalna may ñaan suñu borom may ko fanu guddu ak wergu yaram noné lay ziaré serigne sari fall mi nga xamé ni tay li ma sol muy giri blanc wax deug yalla mom momako jox may ñaan suñu borom defal ko jamm muy serigne salif fall mu serigne mourou moussa fall mam cheikh ibrahima fall defal ko sutura defal ko teranga ci barket mam cheikh ibrahima fall lampe babil mouridine ahmed fall seyer ndjay bay goor bigé gi sen dogu yi lan la sa xel dem li gay kewele aljana rek lama jox ndaysan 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 barke cheikh fall ndaysan kewel aljana rek lama jox ndaysan ndaysan ndax bo bayiko ci kër gi bo gisete lu melni da nga dëll ci kër gi wala yalla dogal ndaysan barke mam cheikh ndaysan seigne amdi mustapha almi ene ñaan rek nu bokk yag fi téwër amen fa ndigalam nañu ñor xam jërëjëf te yombuno jërëjëf amen fa gennaw lolu lima ci dolle nañu jox nak ci milliards yi da no bëgg tambalé ligéel mam cheikh rafal kon tambalé tambalé go té man mi tambalé guma ma préfecteur ak sa jëm ci yow da no bëgg bu suba nak nu tambalé deug bu nu bayiko fi nañu seigne am bindi roof ay milliards ak carton gu dootul dak mukk ci dunya wala akhirat jërëjëf bay go ligéelu ko serigne bi ngi jëg dogay jërëjëf bay seigne bi khadifa amin jërëjëf Cheikh Fall mom Cheikh Ibra jërëjëf barke Seigne Bamba jërëjëf Baye Gore ñuy ñaan suñu borom defal ko jamm defal ko sutura defal ko teranga ndax wax deug yalla ndogu yi ngeen gis ginar la ak ay nen amul sauce mën nañu ne ginar yi suñu am di wa kër mi dañ koy toggé wa kër Serif Assani dañ koy toggu toggin wo xamé ni kilifa guñu yëkëti boole jox la ndax seigne sidi mukhtar ci la jëm te seigne sidi mukhtar fepp bu ab fu ab cheikh nek wala njabotu seigne touba booli seigne amdi dina dugg sa keur te nim koy toggé moy khadim mayma ma ñew booli yoyu dama la ci léralal yo xamné ma féké ndax diirëb bi fi seigne salu mbacké nekké buñ massaana indi booli ba touba fofu ci wettu jumaa ji manam buñ fa garé ab diir seigne bi moy joxé ndigal ñu wacc yeen booli manam ngir mu jëm ci yeen keur keur kilifa yi nek fofu touba mais li ci dess ci camion lañ koy tek dem xel kom est-ce que buñuy egg ay 3h du matin 4h moy jot waye dara juñu egg manam dañuy fekk dongay melni ñuy fetu ndax xamnañ ni tay ñu lek lo xamni li buñ fa joggé dootu ñuko lekkat ndaysan te booli buñ fa wacc ci kër fa lañuy lekkat bu semaine aljuma ñu del ci ñu dekkat te kilifa diine go xamne gi wacc nañ booli sa kër danaka booli ya nek ci kër ga yépp ngay genn te booli bi du jeex li du ay booli kesse deug na booli bu ci nek mbanala ndax boole bu nek 60 ginar lay def deggo lima la dama ne waxuma la n'importe quel ginar ginar yu tol ni te nak togg gogi ngay gis xorom ci sax buñ ko ñam ndax seigne amdi mustapha fall mu bax mi dane xorom ci sax buñ ko ñaman tufliko day melni serigne bamba lañuy yotiw dess ma xamal la lol est ce kay kon lima bëggona léré la nga nonu lérna professeur babakar ma ngi ñaan suñu borom defal la jamm defal la sutura defal la teranga ndax mom mi seigne abou sakour mu serif assan moy wasilam kon bokku ci kër gi ku bokku ci gëtt gi nan ci mew mi may ñaan suñu borom defal ko sutura ak teranga amna nak reportage bo xamni defon nañ ko ci li nga xamé ni moy njaxasu baye fall la joon doomu adama yi ba xam xam nañ fan la njaxas soxé ko buñu ñu baye fall ben wax bi lay wax cheikh ibrahim moko dan sol nangam nangam te amana amna xisse yo xamé ni wir ñu bëgg ko leral mbokk talubi ciosanu jaxasu baye fall fu mu baye ko nañu sétan soxna salimane diata mu indul ñu leral gi bu ko defé ñu ubbi téléphone bismillah bu ñu né baye fall xel yépp dem ci jaxas gi ñi sol njaxas bobé taxna ba lu mboro bari bari ñu mëna ragné baye fall yi lutax baye fall di sol njaxas lan moy ciosanu njaxas rafet na nak ñu léral lu ni mel ndax nak baye fall lepp lo xamantene sol nako wala mu tak ko amna lu mi tekki histoire nak mo ñuy xamal ni mam cheikh ibrahim fall dafa xey ben subater rek daldi bënn yérem ba mu ci noppé mu daldi jël benen morceau bo xamantene outé na couleur ak yéré bu mu sol mu daldi koy ñaw ci kaw bën bën bobé lolu nak daldi xelal kenn ci talibem yi nga xamne jamono jojé teyeur la won noné nak la daldi jël momi tamit ay morceau yu bari yo xamantene bokul couleur mu daldi len bolé ñaw len def len mbubu bam ci noppé mu daldi koy sol bam ko solé nak am kenen ci talibé gis mu rafet mu daldi kay jënd
noné nak la daal di jël momi tamit ñaw ci yu bari waye ben taxawu ci bobak legi njaxas bokku ci baye fall ba taxna kuko sol mo xam ci tariixa bo meunti doon liñ lay jëk laaj moy xana baye fall nga señ khadim sax nga xamantene mom mo def talaté cheikh ibra lolo gëna tax buñ ko gisé dañuy xamné baye fall la djoumo suñ ma gisé day xel day dem né baye fall la cheikh ibra rek lay noyé waye li leer ba leer moy professeur cheikh ibra musul son njaxas waaw té ñu bari japon nañ ni njaxas cheikh ibra daf ko daan sol waaw man day wax dëgg fa yalla li ma lay netli ni ci njaga job baye fall la ko déggé néna mam cheikh ibra fall daf né njaxas mi ngi ko jëlé ci zulkifli ba mom non la ko waxe mu deg ko ne waye wax deug fa yalla damay faral di wax ne ñimewuma même budul ci télé bi ñu laaj ma ci cheikh rafal ma wax luma xamul waye mag ñimay net li ñepp dal musuma deg kenn ne manam cheikh ibrahim solon na njaxas len nak mom man na ko leral bam leral te baye goor mi xamna ne war na ko meuna deugal bi cheikh ibrahim di liggeel seigne touba dal ñam nek ndolun ci war wi danaka daaw ñuko tek ba ndax bala ñu yew fek mu balé kër gi buub ko rot ndayo yoyé fa nékkon nék ci liggéey Seigne Bamba bi deug na fuko Seigne bi daan woyé tamit buy ñew jéxital gi ku tedd ki amone ci jëm ji dem na ba mujj gi bu Seigne Touba di wax am riir képp lay dégg bu waxé ba daanal da na yaaram dom manako tedd ki lu mu wax wala atuman wala kuko jégé rek wa kon lool mom lér na mom deug na kon lér na wax deug yalla bari na lu nit di def askane lako Cheikh Ibrahim ci la bokk sax ci la bokk ci la bokk waye nak mam Cheikh Ibrahim Fall Lamp Babil Mouridine mi nga xamé ni mom lañu yaakar ci liñu gëstu musul sol li nga xamé ni moy njaxas waaw xeyna amana bay goora mom mën na ci am xam xam waye Seigne Ousmane temps bi mi ngi dem da ngay ubi téléphone ci 88 628 08 18 te yaakar na bay fall yaakam te nañu tabbi ci émission bi di talaté Cheikh Ibra 88 628 08 18 lan moy ciosanu njaxas de ngeen leral gi ku mëna dugg tamit ci thème bi nga xamé ni mom lañuy waxtani muy Serif Hassane Fall mën nga jaar fofu ku bëgg jokk ak bay goora mën nga jaar fofu wala nga bëgg jokk ko professeur Baba kar gien kon xamna suñu momone officiel numéro bi rek bu ko defé ñu mëne ki bay goor njaxas yow luñ ci mëna indil njaxasi bay fall njaxasi bay fall bay cheikh fall mam cheikh rafal ci grand dakar satal ga mam cheikh rafal da liggéeyela yalla ci seeni jamono mas nanuko siyar dem fa fukki waxtu ci guddi ba fukki waxtu ak ñaar manam 2 heures dess fukki minute ak juroom mune mamour khoulé sa mag ju bax ja Serif Hassane Fall ko yar lu bari ci keur Serif Hassane da na ma netali man ma munte netali rek manam fi xol bi mana yam fofu lay yam ndax atunumako waxtane Serif Hassane ak tan numako ci lima ci Serigne Mamour Khoulé sa mag du bax da netti bay Cheikh Fall momé ci Grand Dakar satal mam Cheikh Fall da liggéeyela yalla refatalé koko dana ko siyari fukki waxtu lan fa dem ba 2 heures dess fukki minute ak juroom Mamour Khoulé muniko Fall muniko am ngeen ak dal satna len gërem na len yalla ayyantu bi sat na len gërem na len Seigne Bamba sat na len gërem na len Sidi Ibrahim Fall sa waji sat na len gërem na len am ngeen jaajeuf ak len soof na waxtaan mu duy satala goge ba mu fess muy mamour muniko Fall muniko ha seen mam limu waxante satala gi lepp xejjo wu len ko way na ku ne fess te barkelu ci est ce que satala ga man mi nan na ci ba mandi est ce que ak yenen ak yenen ak yenen damay wax ni leg leg moni dem mangi waxtan ak sa mbokki tel bi mangi len di wax nak waxi dof bal mo ma jël ki nek ci ligne bi bismillah wa allo salam alaykum ma sa soxna ci ñing lay nuyu di la ziar bo mene wañi tel bi ñu deg non te ci telephone bi wañi tel bi ya mangi len di xey bu ba mangi len di ñaan jam soxna ci man la naway jël sigil soxna soxna naway jël sigil deguma bu baax naway jël
Ñuy ziar bu baax señ Amdi mu señ Cheikh Mbawar wax deug yalla tay ji rek bi may ñew ñoo bokk auto may ñaan suñu borom guddal fanam wëral ay jërëm bismillah bismillah ndaysan mu melni dem na waye ku ñew rek mën nga jaar ci fofu muy 88 628 08 18 ñuy waxtane ki nga xamé ni moy Serigne Hassane Fall Naru Kawsar Fall nonay lay ziaré borom daru di rakisé Ahmadul Karam Mbacké Norini may ñaan suñu borom defal ko fanu guddu ak wër gu yaram ak Serigne Ousseynou Kan borom xalima gi di sama serigne di sama xarit may ñaan suñu borom defal ko jamm ak sutura ak teranga Serigne Mame Cheikh Fall borom Thierno Ndjay duma la faté muko may ñaan suñu borom defal la fanu guddu ak wër gu yaram soxna lalla fall mu serif hassan fall ma koy ziyara di ñaan suñu borom may ko jamm ak sutura teranga ci barkep mam cheikh ibrahima fall lamp bismillah assalam alaykum wa alaykum salam am fari wa jowriñ ñi ngi lay nuyu di la ziyara ci saliw te ko ba wakam ko kan la ci saliw di wote touba wakam serigne saliw di wote touba wakam touba wakam muy wote touba wakam wa salaw yow rek lañuy deggul contane yu waxtan yu baax ba ñaan ñeemal Serigne Touba amin amin ñaanal Serigne Gorom mom bu baax amin Serigne Saliw ndaysan mu melni Serigne Saliw dem na may ziar baax soppay talata yi Cheikh Ibra di ñaan suñu borom defal leen jamm defal leen sutura ak dranga di ci jital Serigne Ablaye Fay mi nga xamé ni moy seen jëwñ bismillah allo soxna si allo wa soxna si wa Serigne Khadim wa ñi ngi nuyu tay ziar baax baax turu yak fo ñu wowe mala soxna bintu mbacke soxna bintu mbacke soxna bintu mbacke waaw seigne muniru amar waaw waaw a koku sama wayjur la sama xarit la kon tan na ji waxtanu nak jeuf jeere jeuf soxna bintu ñi ngi koy deglu baax baax jeuf soxna bintu dawal wala wo rek yow keur cheikh ibra bokku keur serigne touba ndaysan da bokku keur cheikh ibra bokku keur serigne touba ndaysan mu melni dem na soxna bintu mi genn legui soxna bintu mbacke di soxna serigne muniru amar way juram wu jigen cheikh modou moussa fall moko jur wax deug yalla muy ko bax nek fele ci pikine ñuy ñaan suñu borom defal ko jamm defal ko sutura defal ko teranga soxna bintu teranga ju nek defal nañu ko may ñaan yalla defal ko fanu guddu ak wër gu yëram 88 la 628 08 18 moy yoon wi ngeen mëna jaar mëna tabbi ci émission bi di talaté cheikh bi la mbay say ñang di sama doom bay ma ngoy siara di ñaan suñu borom defal ko jamm ak sutura ak teranga ak seigne mohammed mbaw ak ki nga xamé ni moy bay ibrahima jeng nek fele ci ciaro yi di sefre quartier fofu di top talaté cheikh ibra waxtu wu nek ak bay chamba cham sama ni jay may ñaan suñu borom defal len jamm ak sutura ak teranga 88 628 08 18 moy yoon wi ngeen mëna jaar waye mu melni professeur mu ñoo mënu ñoo wax ki nga xamé ni moy serif assane te waxuñu kiko fi nekkal muy seigne amne khadi borom taxaway bu nek nak dama dama warana baye baye goor rek waaw mom de yalla na fi yag lol te wer fal yalla na fi yag lol te wer fal mom seigne amdi khadi fal ak rakam yek ngal njabotam ci mam cheikh fal gep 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 ñi ngi len nuy ñom ñep ñime wuñu lim baye wuñ ken bark cheikh fal seigne amdi khadi fal ñun
dañoo nek tout tank fek ko kawsara ndeysan mais li nga xamne ni moma yem ci jëm joji bay goore dina ko deugal moy ni mi liggeyele serigne touba est-ce que serigne khadim dina la wax tay ji lo xamne li ñu bëré tek nañ ci bëtt waye xamuñu nan la démé ndeysan serigne amdi bay ba nénama bi nga xamé ni bi serigne salihou mbacké yalla suñu borom yok ay léram wonako néko dañu bëgg kër mag mom gi toj toj yoy ñu ci gis amni nga sét noko défaré ay toj toj lañ doon défarlo serigne amdi khalifa serigne amdi jël kër gogi adna bi yépp tay ji gis nañ na serigne amdi def kër gi waxuma la défar ay toj toj waye dañu yéss laat kër gi bam yéss pek ndax man mi bagn dan dem ci liggey ba neena la dagn dan djel blain tek ci kaw brin dor ma tom tepp ma djel ki nek ci ling bi bismillah ndaysan mu melni demna waye 88 le 628 08 18 bismillah assalamu alaykum wa alaykum salam no siare bu baakha baax ñi ngi delo siare bu baax tour waxtan yi neexal lol jerejeuf Serigne Khadim Diop Pikine. Serigne Khadim Diop Pikine. Serigne Khadim Diop Pikine. Ah, ma ngi siar sonu bintu mbacke momu samaraka mi gennon legi. Ndaysan. Ma ngi siar bu baakha waxtan yi ñom tuarkala. Jerejeuf Serigne Khadim. Ah, jota yeen may bari yu melni mom may bari lool nak. Inshallah Serigne Khadim. Tuarkal ndax lu bari bari lu ci na man leer na. Ndaysan. Santon bu baakha jerejeuf. Jerejeuf Serigne Khadim. Yesal. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa salaam wa rahmatullah. Mu melni kilifa la di wote fele ci pikine. Ñu ñaan suñu borom defal ko jamm, defal ko sutura, defal ko teranga. Neena lu bari jot nako leer. Ndax buñu set ci walu ñaxasu Bayfal. Liñ ci leral dafa am solo. Ndax bari na ño xamé ni ñi ngi def mbir duppé ko Bayfal te fekk amana solo nak loola. Ndax Sénégal fi nekk ni amna ño xamé ni ci solin rek lañuy jappé ak Bayfal. Bay goor amna ño xamé ni ci solin lañuy jappé Bayfal japp nañ ni Bayfal moy ki sol ay ñaxas di tak ay lam yol melokan wo xamé ni ta amana lolu jégewul sax li nga xamé ni moy ak Bayfal rawati na Mam Cheikh Ibrahim Fall Bay goor lo ci yokku ngay ni ma ko tambalé won rek Bay Cheikh Fall néna Cheikh Mam Cheikh Fall néna bi may liggéeyal yalla Serigne Mamo yalla bima koy liggeyal damay dem be yiri yima sol fu ci bant laal mu melni dafa am ab yender mo wut benen morso taf ko fofé ñaw ko ak pousa ba mu maté juroom ñaari morso la ko noppé liggeyé di len won ni dañu def ni li sahir la batine tax may def li ndeysan sama malaika yi nga xani ñom la andal kenn ku ci ne saw dongo namu mel dina dag morso woni mel taf ci chambre bu mi lool la ko indi ndeysan 88 le 628 08 18 moy yoon wi ngeen meuna jaar meuna tabé ci émission bi di talaté cheikh ibra may ziar bu baax baye gey bay aliou gey wax deug yalla di jambar di jeufkat ñuy ñaan suñu borom defal ko jamm ak sutura teranga bay gey mu serigne salih mang koy ziaré ak bay birane jay ñuy ñaan na suñu borom defal len jamm defal len sutura defal len teranga ci barke mam cheikh ibrahima fall lamp babil mouridina 88 le 628 08 18 mo yoon wi ngeen meuna jaar meuna tapé ci seen émission bi nga xamé ni yeen ko tamul seen bop muy talaté cheikh ibra bay cheikh borom keur soxna khadim bayo xamna fu mu ne mang ci téléphone ba fim nek ni ndax tay neenama dafa am yene duggu ci waxtaan ak bay goor nak mom da bari soppe may ñaan suñu borom yagal ko fi te wérul ko ci barke mam cheikh ibrahima fall lam fall babil mouridina ahmoud fall sen ndjay waye mu melni buñuy set ki di serif hassan moy borom kawsara lan moy ciosanu deug gi kawsara wa lool mom teng ko laaj bay goor li nga xamne ni dal man nañ ko ci wax te toxale ko ci baye mustapha bi nga xamé ne bi cheikh cherif sant na ngeñen
ak keur ndjol biñu démé ba 1926 manam dafa sañt daara ju ñuy wax Wellingara bimu toggé Wellingara ab dir cheikh ibra di laccé ba xam fu serif hassan fété ñu né ko mom defal ma nga Wellingara mu ni serif ca kaw ca kanam ca kaw ca kanam ca kaw ca kanam joji mam cheikh rafal waxan mu dugg ci nop bi tax mu démat touti ci kanam manam Wellingara sañt fa daara ju ñuy wax wendu bam sañté wendu manam def fa ab dir nit ñi tambali di ñew ba mujju gi mu melni doon ab village cheikh mohammed hulamin bara mbacke ibn khadim rasoul gané ko fa bam ko gané nako ana fi num tuddu mu wax ko wendu mu nako dedet kawsara ngi eske wa kon kawsara joji wax deug fa yalla ci liñ xam te jël ko ci magni manam mohammed hulamin bara mbacke ibn khadim rasoul mom mo andi kawsara joji serif hassan de tuddé turi daraami fi ci kaw kon suma la déggé deug mam cheikh ibrahim fall moko né ci kaw ci kanam waaw mo ci kaw ci kanam fekk bo mo ngi wéngal seigne bara ñew indi mom kawsara ngok kon waxin la déggi na laaj képp ko am xel tay dégglu xalaatal wax ji xol noko mëna jappé ba batin ak bëti neen bokut sañ ak sañsé bokut batin ak butit ñoyam sago du ko génné kokoy mam cheikh ibrahim fall lamp babil mouridine ahmed fall sayer ndjay bay goora lo ñu mëna indil ci kawsara ah kawsara li ci sama jëwri ñoji wax jëwri la comme lu ci gëna kawé dé lu gëna kawé lim wax dé wax dëgg minu moko ci dé dëgg na jëri jëf bay goora bay goora da bax bay goora waxal yow mom man néna señ khadim wax dëgg fa yalla dadi ñëw gi ñu ñëw fi ci suñu sop ndax serif hassan mom xamuñu ko buñuy sét manam ñi nga xamné xaw nañ ci xam dara moy ñu melni bay goor ni wala ñeneen waye gëstu giñu den gëstu comme suñu borom defna doomi cheikh ibra yépp amna luñ ci yor manam suñu borom def tamit demb ci waxtu wi ci kanam tuuti domam ju tedd joji di sama wessel señ abdou sakor fall ma nga won sama kër ci sama sal ma koy laaj ci señ bi nungu ci wax nan ma dama judd gat fekk fi serif lu la ci baye moustapha cheikh mi waxut manam xawumako ci mom bax lol nu ngi ba yenn ni ndaysan ci lamako leralal ba egg ci ne manam mom cheikh serif jamono yi nga xamene ni suñ borom defna mu tok ci khilaf ak cheikh rafal gi ci ndigeelal señ abdoulat mbacke may mu tuti waye mbok talibi dama len di xamal ni waxtan wi munu te ku bëgg dugg ndax lolu moy dolel émission bi mën ngeen jaar ci 88 628 08 18 bay fall yépp ñu ngi leen di xaar tay mom ku ñew dañ la jël waxtaan ak yow ndax kawsara fall mom mo xewle wa keur serif hassan woyenal professeur waaw bi nga xamene bi manam suñu borom dogal na manam cheikh serif tok ci khilafa gi manam ci ndigeelal seigne abdoulaye mbacke khalife general des mouride tangba manam ci la jugge thiès gam nekkon manam ñew kawsara ndiarem manam ci ndigeel seigne abdoulaye la def lool te mën nañu wax tamit ne diirep bi mu nekké ci khilafa gi mom cheikh serif manam don na jël manam addi ju bëré ci dawal dugub ak lu ñuy bay diko jox seigne abdoulaye mbacke at mu nekk te loolu amul won len manam lu mu joté ak ndogu yi nga xamné bi don nako togal serigne touba manam ci bopam en tant que khalife général des baye fall ak ndog yi nga xamné ni manam don nako tog ci ndigal seigne fallu mbacke mi nga xamné moko non wax naan nay tog ndog yi manam aljuma ndigal loolu jugé won seigne fallu mbacke taxna ba ni seigne amdi khadi fall di def manam dako donde ci bayam bu tedd ba manam ndogu yi ci bobu le serif ne du nek len lu du yap wuñu saaf bam ñor ak mburu deug na waaw fofu lu joge jaarama serif hassan fall laaru ko soro way jaarama kiko fi nekkal muy seigneum de khadi ñi ñaan suñu borom yagal ko fi te wëral ko may ziar bu baax wa ndaga ñaan gama dekk may ñaan suñu borom kat na leen kep ku fa dekk rek suñu borom defal la jamm sutura ak teranga waye wa ndiem tamit ma ngi leen di ziarra di ñaan suñu borom defal leen muy sama wa keur way juru jigen kep ku dekk ndiem rawati na mbaw ma fa nekk suñu borom kat nal ko ba lepp lu mu na liggeel ko mam cheikh ibrahima fall lamp babil mouridine ahmed fall sayen ndjay xamna seigne ousmane bu mourid sarikh mi ngi ñaan bay goora mu sikarat waye bay goora sikaratu damay bayyi ba émission bi di waji jeex bu ko defé ñu sogu deggat bay goora inshallah xamna soxna anta jaara bu fekke yembu noko yegge dañuy dem sétani ko ba xam lan lañu indil tay bismillah la ilaha illallah Yeah.
Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallama tasliman. La ilaha illallah. La ma'budu siwahu. La ilaha illallah. Irhamni biha dunyan wa ukhran. La ilaha illallah. Ilaha kullu shay'in. La ilaha illallah. Dakhilni biha kalimatu sadatin. Señ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. Akay ñu ngi lay dello ziar. Señ bi tur bi naka la? Cheikh Abdoulaye Ndiaye. Waaw señ bi dama la doon laaj naka nga yegge doxinu Baye Fall ci jamono ji tembe ni naka nga ko yegge? Wa doxinu Baye Fall ci jamono ji niñu ko yegge nu simple la nu yomb la ndax gannaaw ba ñeek ay mourid jeblu am señ suñu señ tek ñu ci yoon tarbiyé ñu yeg yeg bi ñi am ci yeg yegu Baye Fall moy Baye Fall mu jaamu Yalla la képp ku ci soobit suñu ndort bu rafet ak liñu sëriñ bi jangal moy dañuy japp ne ci yoon woow rek la soobu muy yoonu sakku Yalla ak yoonu ngeureumal Yalla ndax ki nga xamne moñu ci nampatal moy Sayyidina Mukarram Cheikh Aline Aïdara Mbacké di créateur mouvement pour la récupération des jeunes en déperdition vers la voie du salut taxawal ko geejeway ba liggéey bi ñew ba kër massar mu tarbi ay Baye Fall yu bare bare ba ko ci gis boko ne jak xamne ki kat def nañ ci mom Yalla Baye Fall nak ni nu ko yegge wessul ne ko serigne bi bëgge muy tanko ci siratal mustaqima ta bañ ko wacc amana ñu ci bari xeyna ak bëgg ak ko xër mo leen ci taxa tabbi waye nak tabbi gi baxna naam waye xam bu bax la la taxa juk ak li taxa juk Baye Fall bala nga ci tabbi loolu japp naan dara upp ko solo te it loolu jëm ji di Cheikh Aïdara Mbacké motax xeyna bañ ci tabbi nun ak xër ak ak bëgg motax ñu tabbi ci waye déssé won nañu xam lan moy doxinu Baye Fall ngir jappon nañu rek comme ni ko ndaw ñi di défé moy top sa bakkan ñu ci bari nga xamni danaka ak rër mo leen japp xeyna gis nañ mbolo yi kenn ku nekk di tebaka dal ñu japp ni yefi fofa la am tox di jëfëndiko lu melni am ñoll top ci sa bakkan kenn ku ne japp ni man di feug sa deun mo di Baye Fall ta fekk sore nak lola turu Baye Fall nu ko japp moy ndigal rek jeffe lu suñu bi santane dal ci mom bata santane tan koy def toujours moy jeff lu ñu sant nu gisan ci ngeerum fi nu nek ni di waxtan ak yeen sax gisan ci ngeerum kon dañuy yok rek suñu jéggu ndax kat bari na ñu naan Baye Fall lañ waye Baye Fall turu Baye Fall deug moy sax ci talube sax ci ndigal ndigal suñu Aïdara Mbacké nak moy ndigal Yalla li Yalla santane rek lañuy sant ñun loolu lañu fassiyé jëfé ba ëllëgë mal xiyam Baye Fall nak mom ñun dañoo tak suñu digg rek nek suñu ginnaw doomir fuñu gesso rek gis ñu rek ndax fuñu jëm ñu gëna ñimi ndax tay bo téggé sa bëtt say doom fiñu tek seen tank ñu jaamu Yalla kessé tabbi kessé señ bi yar leen tek leen ci yoon nga tek ci sa bëtt yow way jul jombalé nga sa bop sax ci def naka su dul noonu mën naa wax ci doxinu Yaay Fall en tant que soxna bu nekk ci daara ji Señ Aïdara Mbacké yar ñu ma teg ni fi mu nekk ni doxinu soxna mooy tey ji soxna bi nga xamante ni Señ Aïdara ñoom noonu lay yaree Yaay Fall ci biir daara ji mooy dalay yar ci ñaari fànn maanaam soxna bi dañ lay formé ci biir daara ji ba nga xam ne yow sa biir kër di nga xam nan ngay yaroo sa biir yaree say njaboot maanaam dinañ la yar boo xam ne boo dekkee ci sa biir kër di nga doon soxna boo xamante ne bu mën a yar njaboot nga bu mën a xam ni ngay comporté woo ci biir nit waaye en plus boo jugee foofu devant ci société bi dina la yar ba nga xamante ne da ngay mën a participer ci sa développement au réew doxinu Yaay Fall daanaka su mu naa ne soxna awa tënk na ci lu bari mais man damay gën a xóotal damay xóotal parce que tey jii ñun bëgg nañ fonds monétaire international ni ko soxna yore mais mu nekk benn Yaay Fall bu ko yor mais loolu dafa am benn travail de préparation boo xam te daf ko laaj par exemple tey jii man maa yore association de lutte contre la délinquance juvénile muy LDJ may seen présidente donc déjà bu fekkente ne miinal nañ sunu bopp institution yi bu ëllëgee institution yi xam te noo mel ni fonds monétaire international xam te mën nañoo léegi ñooy ngank réew yëpp mën nañoo dem ba prétente nekk ci bokk ci fonds monétaire boobu mais tey ji tey bu ko yor benn Yaay Fall yoroon foog naa ne crise bi ñuy wax jamono ji muy crise des valeurs muy crise économique crise financière loolu dootut feeñati Serigne Khadim noo ngi leen di delloo nuyoo di leen delloo it ab siyaar
ci sen tank yi ngeen djeggi ñew fek sinu ci barab bi diko rafetlu bu baakha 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 baax ndax barab bi dañu fe nek rek di fi liggeel serigne bi kon nak bu teleb serigne touba ñewé teleb l'islam ñew di fi sakku ci ay cadeau ak diko fi tatane kon nonit no ngi len di dalal jamm di len wax wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh majal de baxna bat bi mom moy wëndelu rek ni xama rijalu lahu majalu nilu wana waye maj ba jall day amna solo di maj ba mucc amna solo ta maj ba mucc dang koy defal ku am ngeureumal yalla ndax bari na sax yenen yuma ci setlu yo xamne xawmu yeen setlu ngeen ko ndax man dama doon serigne bo xamne ab samula sammu nak dafa wara am ngor am jom ngor ak jomi sammu day melni sammu bi nga gis mu yari nagam mu jek jek rek ngeel len lu metti ba ngelaw li ken meunatu la genn waye da ngay gis ne peul bi yori nagam wala serreur bi ba nar bi yori ay gilemam lu ngelaw li ngelaw da na genn lijeenti ji jur gi ba ñew jofal len ci ben barab xel ma doga dal bu xinon ba doon guddig wax set tamit da nga gis ne da na genn ci guddig gi ba lijeenti ji jur gi xel mi doga dal waye nak nun jamono bi ñu tollu dañuy sammu ki mata sammu te bu xine do genn bu taw do genn bu ngelaw do genn lol day waral jafé jafé te sammu du cheikh lu gett sammu du cheikh lu gett mbabok luko moy ñaari raay dal ko rural mba reral legi nak ñu tollu jamono bo xamne talibé yi bëgg nañu waye formateur yi ñi formé ño yoki ño tay du may na ñëpp de ñenn ci ñom ndax jot gi nga wara jox talibé bi mo wara gëna xoot sax jot gi médecin bi jox malade bi pour fajj ko parce que nit ñi lélé nga gis ci ko xamné yagu rek amna ci ben preuve ben talib bo xamné téléphone rek la ko wo mu wax ma né alhamdoulillah ndax man bi ngi may wo ma ngi 3ème étage pour xaru defé na jombut mi ngi ci mbolo bi sax hein jombut mi ngi ci mbolo bi bim ma ko waxé lutax lolu mu wax né dafa ñak alal lu toll ci ay 300 millions nangam ñam daan ki nga xamné day melné nit ñi du ciagenu fièvre bobu nga rek lé dañuy fièvre yo xamné faw ki len di yar cheikhul murabbi bi nek ben spécialiste bo xamné da leni fekk ci seeni mustawa ak seeni amakin xam lan lañ soxla lañ lañ laaj kañ lañ len ko wara defal ak fuñ len koy defalé ak naka lañ len koy defalé waye tay bu fekké né serigne bi jubanti muy règle bi mom ci bopam jubur redd wiñ doon redd diko jaaralé ci règle bi ni règle bi mel rek non lay mel des fois motax do meuna sanctionné kenn wala nga dal ci kaw kenn ndax fiñ tollu ko gis bu ko xébal ab gomam boko xébalé ab gomam ba ngëp ci sa loxo rek da ngeen jappanté kazalika tamit ko gis bu ko xébal sériñam des fois nak ñaleen di yar wala ñaleen di tarbiya ñom ñoy xam naka lañ leeni nangame ak ñaleen di tuddo way lay lay am ñoo xam dañuy togn ñi togn moy ño xam na ñom amuñu gëtt kenn du leen wëtal kenn du leen jofal ñoño nak dañ leeni baye ak tilli motax lu ci bari ga gis tilli di leen fadd ndax ak jur bu fekke amutu sammu til man nako réré te moy ñoñu nga xamné seenu xel rek lañ yaakar ne kewel te buñ muson dem jebulé ne bay ndax bo jebulo ne ubey dañ lay yew di la yafal kula japp fay waye nak bu fekke saw xel do nga yaakar rek say pexé ne kewel bo génné légui bu réré la des fois nak lolu moy dal yenn gaay gaddu yenn keul li te fekk ne defé wuñ ko ci ndigal ndax boko defé ci ndigal keul bobu dana défar ki yalwan di défar kimi yalwan ndax xam nga des fois ki yalwan dafa am lu ayib ci mom ñukoy défar des fois kiñ yalwan tamit amna lu ayib ci mom ñu diko défar ndax fi ndol amna nay bo xamné mi ngi tuddu yalwan mek diko ciow dé waye ñaka mëna joxé rek tax buñ ko ko tégué mu gantal te gis na ñu bari tamit ñoo xamné seeni njabota ngi yalwan man nak bari lew ma ci man waye gis na ñoo xamné seeni njabota ngi koy def waye dama né batay baxna ndax xam nga ki la daan tek jasi dila tek fetal dila tek paka soumi le ba nga set koku bu ñewate tek le keul nan la ngir yalla ak yonent bi ba tay tamit manes nako dekku ta des fois tamit dañuy setan cheikhou tarbiya yi buñ leen defalon ay keur yo xamne jappale ñu am subvention ba xamne ñi ñu récupérer des fois ci daara ji doomi rew mi lañuy doon su boba ñoñu jombul ñomit ñu mën leena tey ci ay pexé yo xamne dañu leen mëna def liñ leen di def waye lay leen gis donga buñu tarbiya bëkko tarbiya Dakar parce que fi nga ko fekk mu yaqo fi mu doon tux yamba di nan sangara di dajji bitik di ray nit nga récupéré ko mu doon gayna nga soppi kom xar wëlbeuti ko yabalat ko fam daan nongo dalli jambour
tuba yi jambour mbubum jambour legui bi yon dafa delu ci nan sarax ngir yalla bolé ci dila woyé baye tamato koko wala molay wolé woyé nijaay tamato koko bo amé ñaari deureum wala ñetti deureum sanil ko jëb kel la muwé ñoñu nak des fois ñu ray len dañ leni jaawale ak unku xam nga des fois ab unku ab ci ndax genn rek nga ray ko fekk ne djublu wona ray ci ndax unku nga soxla won waye nuro ge tax ta xam nga duñ neex ragnatlé su ko defé kon day laaj tamit ni ngeen def ni dem ba ci barab yi di nemmiku daf ci am solo waye xamna subvention yi nga xamné ñeneen ñi dajalé ay mbolo ñing koy am su ko daaray tarbé yi doon am daaray alcorane yi diko am ñu di leen jappalé bu baaxa baax sëriñ ci seen loxo dana gëna mëna jot ndax politique bi bu démé ba néw doolé né sëriñ bi kenen ki bu newe doole na serigne bi kum meuna don bo newe doole rek na serigne bi kon ci jamono bi ngay am doole favoriser ko ak jappale ko yegne ñom ñi ñi occuper ak ñi ñi récupérer ñoñu ci société bi lañ bayiko am nday am bay biñu démé nak ba nday ak bay abandonné mom dutu am nday ak bay légui kiko nongo héberger nongo ko accueillir koku rek lay am ci aduna su boba dañu wax talib seigne diou bi talib seigne diou bobu nak moy li seigne touba mom dul daw tilim xam seigne touba du daw tilim sabula sabu munta daw tilim parce que bu dawe tilim lañ ko don soxla dutu ko mat bu fekke ne tamit auto yu pani jeexna mécanicien man nañu tej garage ci teñibi su ko de kon fawu jamono bi am ñuy yaqku waye day am ñuy defar ñi defar nak yalla na laaj yalla fekk nak ñom compétence bo xamne dañuy xam nit ak caprice am xam rek tul rek ñu ne wala xolal ce talibé serigne diwi mais bu serigne bi defone parents yi madame mousse et les enfants wut 5 mecs yow ko ci buntu kër gi ah mais boba kenn du xass serigne bi di waye nak serigne bi mom dafa jëlu njabotam tek leen ne ndax dara la jëlu ko ca ñi lej la ci mbedd mi nak kenn mënut ci ñom dara te bur te seeni bok ñoy la serigne bi jël di leen tagata ko fota ga defar kon ma ngi sante tay gëreem tay wax bepp serigne bu mu mëna doon bul daw sa responsabilité ak luñ la mëna xuxal ak luñ la mëna xëbal yow jappal na sa mission moy mécanicien nga te bis bu auto panatul man nga jaay say calé tej sa garage aw lolou dal man mo ci sama gis gis amna nak ño xamne dañuy genn ci mbedd mi nan sangar liñu liggey tok yamba jaral na len sax wut ben daara bo xamne dañ fay def seeni birik defar ko bam nuru daara tuddé ko daara Seigne Touba dessin ci mag ñu bax ñi ba nga xamne homme de tenue da koy ragal ñuy jaay yamba ci bir yoy yeb day am lele nga gis ñom dañuy dajé ci baram na dañuy cyant wala dañuy nangam ak nangam bu seen yaram tangé bitel yañu nan sax bo moytul am ñol lañ cey def waye yoy yep nak du tax serigne bi daw ñom jappal ne fo leen fekk rek wëlbeutil wañal indil ci gettuk serigne bi ndax sa naf'in bila dararin wa man lolu moy sama gis gis la ilaha illa allah habli biha minka ala darajati la ilaha illa allah ilhamni biha hilman min ladunka la ilaha illa allah lahul mulku wa lahul hamdu La ilaha illa Allah atini biha min an-nar la ilaha illa Allah irfa'ni biha ahla al-maqamati la ilaha illa Allah lahu al-azamatu wal-kibriyau wa kon señ khadim li lañ den indi lon ci sen rubrique noko yegge bi nak tay wax deug yalla mën nani dina neex baye fall yep ndax xamna ni ma daano yow seigne khadim ak ñoo nga bokal plateau bi non lañ daano wax deug yalla ndax deg nañ ci seigne bi ay cadeau yu rafet cadeau yo xamanteni kuko deg di nga am ak ragal yalla waye di nga am ak yokute ci seigne bi di nga am ak yokute ci baye fall bu baaxa baaxa baax gëna xolaat ni ngay doxé kon dañuy santat ñepp di gëreem mbokk talibé yi fi fekk waye di gëreem kep nga xamanteni mi ngi deg suñu cadeau di gëreum mbokk talibé yi nga xamanteni ño safo sétane sen rubrique noko yégué ñoo ngi leen di gëreum di leen sante bu baax di leen jox ab dik ba benen yoon insha Allah waye di jaajeufal tamit sama cameraman bi nga xam momit son na ci mbiri lool momit duma ko fatte ma koy jaajeufal bu baax waxu kay bi tamit yeen nga ci andalo nak sen mbokkum talibé soxna Anta Diara Mbay di seut ci Mam Samba Diara Mbay muy sakku ay ñaan ci mbokk talibé yépp kon jere jeuf serigne touba jaarama mam cheikh ibrahima fall lampe babil mouridina est ce que serigne touba la ilaha illa allah bay fall bay fall jere
jeuf soxna anta diara mbay may ñaan ci barké samaam cheikh samba diara mbay yalla nga am jamm am sutura am teranga waye yaakarna émission bi tay mom seigne ay daram mbacké mu seigne dam atta mu mam tierno ibrahim yaakarna limu wax yémina ta yaakarna yok ci dara yitt dana doy war ñi ngi koy ñaanal mom seigne ay daram mbacké di setup mam tierno yalla suñu borom yagal ko fi te wéral ko ba lepp lu mu naan ligéel ko mam cheikh ibrahima fall lampe babine mouridine mu yagal ko ci nim ko sobé ci barké mam cheikh ibrahima fall lampe babine mouridine bay goora mu melni ñi ngi may xamal ni ya professeur babakar waxtu wi kat jot na fi ñu wara yëkëté jotay bi professeur ana loy tagato rek ci lu gatt waaw xana santat suñu borom tay tuup di jéggulu bay gorum yi nga xamné ni mom lañ bokal plateau bi di wax rek né dadi dañuy gëstu te li nga xamné ni mom lañuy gëstu jëm ci mam cheikh ibrahima fall ak wa kërëm ak ku tedd gi ba taxna xeyna ñu ñëw fi ay yoon manam waye buñu sañon duñ togo ku melni bay goore di wax ci cheikh assane ndax fekke nako to moñu gëna xam fuf waye ségam biñu dugg ci biir néna mo bo waxut duma wax ñu jëm rek waye ñun du luñuy xam waaw luñu gëstu la rek xeyna toxale ko ci magni amon yene di ci wax kon ñu profito ci occasion bi sante mbokki talibi yi nga xamni ni yépp ma ak mom ñoo bokk cheikh assane fall ku nek ci rew me ku nek bitim rew rawati na mbokk talibé nek Gibraltar ak parcel aseni ñom libas ñom Ahmadou Sow sama mbokk talibé sama rak sama xarit di nek parcel ku melni Ibrahima Fall mom Seigne Fall Moutala Ibra Dieng sama mbokk yi nga xamné ni xeyna ñoo bokk deret fété Bambay ñen ñi fekk fi ci Dakarou manam ñom Mor Papa Dieng Papa Mor Ndiaye ak ñu Seigne Ousmane ñom ñep Seigne Tierno di sante di beral tiant ñi nga xamne ni manam dañ di samay kilifa ci biir karu sawara ta mu min len lol manam ku ci melni manam seigne mam cheikh isine seigne mam cheikh inde 3 seigne ngunda ak kep ko xamne ki manam bok nga kawsara di ñaan suñu borom ci barkep seigne touba ak mam cheikh ramay fall sama serigne sama wasilu seigne abdou sakor fall ibnu cheikh assane fall manam yag fi lol te wer kanam seigne amdi khadid du ko liggeyel ba dab ay ngeeramam faaw ñi ngi leen di sant di leen gërëm tay ñaan lepp luñ fi wax tam juk suñu borom nungul ñuko lepp lo xamne li xalaat nañ ne njumte la wala waruñu ko na wax ñu koy tuup diko jéggulu jërëjëf professeur Babacar ñu ñaan yewit yalla yalla defal la jamm sutura ak teranga mu melni ñi ngi may xamal ni waxtu yi matna bay goor ana loy tagato ci kaddu yu gatt rek ba ñoy sant ak ñoy gërëm rek ci jotaay bi ndax ñi ngi may xamal ni waxtu yi matna ak ñun ñi mu yelif ñep di sante mam cheikh mu soxna khadi fay ci isin ñetali di sante suñu jeewriñ di sante kep kuma bokal suñu di khadi dal ma ngi lay sante dila gërem ndax mënuma lim ku lim da nga joom deug la jërëjëf baye goore ñi ngi ñaan yalla yalla yagal la fi te wéral la ci barkep mam cheikh ibrahima fall lampe babine mouridine talata bi di ñew danañ yeggalé waxtaan wi inshallah ki cheikh assane kon tay ku duggul talata bi di ñew mën nga ko déglu wat ñi fassiyene yeggalé waxtaan wi may ziar bu baax serigne soxna maguette dieng ak soxna thiaba thiam ak soxna daba bi di samay soxna may ñaan suñu borom defal leen jamm sutura ak teranga serigne ñongo jaw ma ngoy ziaré bu baaxa baax ak bonda jongu di sama xarit ak soxna fatou café boko ci soppey talatay cheikh ibra ak soxna khadi diop ak soxna khadi sen muy ñaari khadi sen yi ak soxna oumi sar ñom ñep ma ngi leen di ziaré bu baaxa baax di ziar bu baax serigne modou gisé mu cheikh abdourahmane fall tilala ma ngi leen koy ziaré di ñaan suñu borom defal leen jamm ak sutura ak teranga ak soxna ndey mbeng mbokki talibi lu ci djub ngeen xamni baxok suñu borom la lu ci deng ngeen djegal ñuko xamni matatik doomu adama la lu ñu djublu won moy liggeel cheikh ibrahima fall lamp soppey tala tay mam cheikh ibrahima fall muy seen émission bi ñu ngi leen di xamal ni samedi bi di ñew am nañu dajé fe ci keur serigne touba ga ci pikine bu 16h joté ku ci bëgg bokku nak mën nga woté ci 110 06 72 77 110 06 72 lolou moy numéro bi ngeen meuna jaar meuna bokku ci soppey talata yi cheikh ibra kon bokku talibé ñu ngi leen di jox dajé ba talata ak jamm inshallah jere jeffe serigne touba jaara mam cheikh ibrahima fall est ce que serigne touba ramba la
ilaha illa la la ilaha illa la wa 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 la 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 ilaha illa la la ilaha